بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk internet yi suivre Lansar TV ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye ñëwaat ci beneen épisode 9 ci yonent yàlla Youssouf yonent yàlla Youssouf nag dañ ko bëgg a def ndànk rek des vidéos de 5 minutes pour ñu mën a comprendre ndax ñu mën a xam lu bari ci yonent bi buñ ko teewloo rek donte benn phrase la sax mais dañ ko mën a comprendre donc gis ngeen ne nag ñoom ñi ngi doon jógee dem Kanaan seen dëkk ci diggante bi soxna si toll na en état far yàlla def mu mucc am doom maanaam waaye génn àddina doom ji judd na waaye soxna si moom ci la génn àddina donc ñu ngi noonu ci jamono yooyu nag yonent yàlla Yuusuf tamit mu ngi nekkoon ci état boo xamante ni moom daa mel ni ko olof di waxee santiroon na ni yaay ji day dem parce que toujours mi ngi doon laaj papa ji dan ko sama yaay lan moo ko dal sama yaay ndax dafa bëgg a dem bàyyi ñu bi sama yaay nangam ainsi de suite kon da ko doon sentir ci yaram ji yaay ji accouché na kooku mooy yonent yàlla Youssouf doom ji mu accouché nag mooy rakk ji donc mu génn àddina nag ginnaaw bi mu juree doom ji donc yonent yàlla Yaqub tamit jaaxle nekk en état xam nga ni àddina yàgg naa métti yaa ngi ñàkk sa papa ñu wax la ko ngay dem en cours de route sa soxna nekk en état di accoucher moom it ñàkk bakkanam maanaam tey bu doon ci jamono ji da nga naan yaa ngeeg ñaari néew bi nga xamante ni mooy sa papa sóole ko ko wala denc ko ko exemple ci waxin ak néew bi nga xamante ni mooy sa soxna sa jabar donc mu amoon ñaari néew en même temps loolu métti na tiis na te ci nitu yàlla pour wala ni rek yàlla yàgg naa teg jaamam nattu yàgg naa teg lu tiis bi nga xamante ni nag loolu am na waxoon nañ leen ni ñoom bi ñuy doogee installé foofu pour soxna si mën a am doom am na ku ñu yabaloon pour bu dem ci dëkk ba dem wuti rawlikat bi nag ñëw na mi ngi noonu egsi na xool waaye nag bi muy ñëw li naan c'est trop tard médecin après la mort ñëw na fekku fa dara fekk na soxna si génn na àddina kon gis nga ni métti na trop donc bu ko defee nag gis nga yonent yàlla yàqu état bi mu nekk état bu critique la mais ak lu mu mënti am dafa war a day gëm yàlla ndax yonent yàlla la ndax tamit lu mu tiis da nga koy gëm ndax ci kaw jullit rek la yàlla di teg natt bu méttee noonu donc ñu ngi noonu di préparer wu xam naa ni pour jéem a mën a jóge foofu nag pour continuer parce que tamit tiis am na naqar am na waaye du tee dëkk ñu yem fi il faut que ñu eggale seen voyage kon gis nga ñu ngi noonu nag di jógewaat foofu pour mën a déparaat egg Kanaan fa nga xamante ni yonent yàlla Yaqub fa la war a remplacer papa ji léegi nag bu ñu eggee foofu dinañ leen wax lan moo fay xew lan mooy xew ci dëkk ba ci jamono ji nga xamante ni nag ñi ngi en cours de route dem ànd ak naqar ak tiis gis nga bi ñuy dem ngay sentir ni kenn sa yoon neex sa yaram neexatul ndax dese bi ñu am donte ay wujju lañ sax donte jigéen ñi lu ñu fiir xam nañ ne tey naqar am na ndax ñàkk nañ seen benn naataango kon denc nañ ko ñu ngi noonu nag continuer jëm Kanaan ci dëkk yonent yàlla Yaqub na bu eggee foofu la war a remplacer papa ji ñu ngi ci yoon woowu di dem kon ñu yemale suñu vidéo foofu ci ba beneen épisode wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh